ko de waaw boo gisee ma wax la loolu bi naaru Sokaas dafa yor cong boo nga xamante ni benn cong boo nga xamante ni cong na ko ku mel na Jackson dañoo ànd dem moo tax ma laaj la question boobu. waaw na ñëw maa ngi koy xaar foofu fatt naa ko ba mu wow koŋ def naa ci ciment plate def naa ciment noir maa ngi koy xaar waalo bee ko daa ko song fuuf ak armée yi te dañuy song di génn. en tout cas am na solo ndax yàgg ngaa taxaw wax ni say morom yaa ngi leen di jeexal nañ la jox say grand taxawaay bi ci waa yëmbal ci waa buun fan lañ toll ci combat parce que combat bii ngay bëre combat déclenchement la ci yow boo ci génnee mun na laa ubbil lu bëree bëri lu jëm ci wàllu lamb ci sa buntu waaye sa diggante ak Naaru Sokaas nga génne sa gi ci génn nag point interrogation lañ ci def waaw kam tey jii lii yombul quoi tey fii ku ne fi daje yëmbal Malika buun Kër Massar ñàkk rok Samsam 1 2 3 Mbedd Fass barki alxuraan jàmm gën ñëpp a teew tey jii tey biib daa jël bis ba pare ñoom mujj bi nit ñi dañ koy yéem waaw ak ku mel ne Daouda Ngane jóge France ndax làmb ji mi ngi nii France la jóge mooy nii noonu la demee nag damay daan insha allahu rabbi di wax ñëpp nañ waajal di tamit wax staffu Diop 2 rafetlu naa taxawaay bi ñu ngi ne si kaw yaa ngi gis Bib Diop mooy Diop 2 Diop 2 mooy Bib Diop te dañoo rafetal ba mu rafet ñëw ànd ak gars yi organisation bi xam nga taxaw rafetal ba mu rafet di ko bëggee moom tamit sama waaj di ko ñaanal ndam si kaw Mor Kankang incha allahu rabbi. wuyul ko benn question ñu ko defee mu tàggatoo balaa muy taw. maanaam bu baax yëmbal ñoom ñooy laajte ban couleur mooy couleur yëmbal. ñu mën koo ñëw représenté ko stade. parce que dañ ne combat yi képp ku si ëpp ay supporters. yaa moom terrain. waaw lii la rek ñëpp xam nañ ne couleur yëmbal vert jaune bii la wax naa ko waxaat ko drapeau yëmbal mi ngi nii vert jaune bi la yaa ngi gis drapeau yi rek war na leen ni tey lii mooy drapeau yëmbal di wax képp ki gis vert jaune bi na xam ne supporteru Bib Diop la bu fa dem di bokk-bokkuloo wala ngay sàcc noonu la demee. kon Bib Diop dañ lay bàyyi nga tàggatoo woo say mbokk bu ko defee ñu joxante rendez-vous ba dimanche incha allah waaye Pape Valdo ñu ngi lay nuyu waale di la ziar bu baax Pape Valdo bu mi nga xamante ni tey saa bu fi ñëwee fekk la fi Pape Valdo chaque jour nga wooñu pour ci open press bi ak li nga xamante ni moom mooy ci Bib Diop ba nga ma koy présenté boobu benn combat la am ma naan la booy bi est-ce que mën naa mat mbët ngeen ma njaga kii dina toj lamb ji deuxième combat mu ñëw daan troisième combat mu ñëw daan ci laa ko nangul champion Pape Valdo kon na la waa dëkk bi bàyyi xel ndax xale nga waa yaa ngi jàppale waa yëmbal ak waa buun ban kàddu nga ciy wax rek bu ko defee mu tàggatoo. waaw ñun benn kàddu rek la ñu lii di woo yëmbal sud yëpp yëmbal nord bàyyiwuñ fenn ñëpp ñu accompagné booy parce que man lépp lu ma wax ci booy bi rek waa génération lu ñoo ma gën a xam booy parce que ñoo xowandoo ñoo yorandoo waaw ñun daal lenn rek la ñuy ñaan di woo waa yëmbal yëpp ak autorité yëmbal yi ñu jàppale booy bi 2 heures ñu dem stade ñu jàpp Papa 2 heures naaj na 2 heures naaj na tàggatoo wol ñi nga war a woo. waaw ginnaaw loolu damay joxe benn message di leen wax ni promoteur bi lamb ji joxuñu si ticket laaj nañ nag ay bolok mais joxuñu ñu ticket di wax képp kuy supporteru Bib Diop bëgg naa 1 heure nga génn koñ bi dem stade dem xaar ma buntu stade ndax man 1 heure pile incha allahu rabbi dinaa génn 2 heures dina ma fekk stade bu soobee yàlla di wax képp kuy supporteru Bib Diop na nga teel a génn teel a dem stade incha allah ginnaaw loolu nag maa ngi woo ñu jàpp ci combat bi xam nga di woo suma xarit Mario Mbaye moom mi ngi siy jàpp bu baax a baax xam nga borom espace maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko wax tamit mu jàpp si lamb ji bu baax a baax ndax mi ngi siy jàpp di nuyu tamit xam nga jee asu jàpp na si may na ma xaalis bari jee asu maa ngi koy borom la solution waaw borom Allemagne aussi da siy jàpp na ci bu baax a baax di wax Thiam borom Kaolack Cargo jàpp na si lamb ji may na ma xaalis bari sama grand Thiam maa ngi koy sant xam nga ak Mario Mbaye maa ngi koy santaat bu baax a baax Pape Bey maa ngi koy woo Zenter di ko wax moom tamit jàpp na si lamb ji démb laa ko seeti may na ma xaalis bëri xam nga nangaan borom Sika Mbaaw moom jàpp na si bu baax a baax may na ma xaalis bëri di si woo monsieur le maire Bara Gaye tamit may na ma xaalis bëri suñu monsieur le maire mi monsieur le maire Bara Gaye jàpp na si lamb ji bu baax a baax Dame Gueye diaspora sama papa la sama xarit la da siy jàpp ñu ngi koy xaar mu jàpp si lamb ji bu baax a baax du nuyu tamit sama grand Seydou Diallo sama grand Modou Dieye di leen wax ñu jàpp si lamb ji xam nga di woo sama grand basketteur bu mag bu baax a baax xam nga xurey si Thiam xurey si maa ngi koy woo si bis bi xam nga gis nañ ni ñi international bi sax lañ koy wax xurey si international maa ngi koy woo si bis bu baax a baax di ko wax mu jàpp si bis bi man rakam laa nu mu mel ak Modou Dieye xam nga ñëpp rafetlu nañ ko waa yëmbal quoi di la wax nga jàpp si bu baax a baax xurey si Thiam di woo say wadd borom nen yi tey fu ma jëm mooy taal otom du ma jënd essence du ma jënd gasoil du ma jënd dara toog rek laay def mu dawal yóbbu ma dawal indi ma
maa ngi koy sant bu baax Ibou Meng borom Torino maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm xam nga di nuyu sama coach su écurie yëpp waa Bosco Sow bàyyiwuma leen boo tuddee benn rek dangay jum mais maa ngi jëlal nuyoo bi di ko teg si loxo suñ papa Paate di ko jël mu wax teg ko si loxo papa Sadio di nuyu coach su Bosco Sow yëpp ak coach su Pape Boxu di siyaar ñëpp ñoom Zo coach su Demba di siyaar ñëpp xam nga di nuyu tamit sama mag Astou Diakhaté gis nga lim def yombul bàyyi këram ñëw teewal ma ñoo bokk ndey ak baay sama mag la maa ngi sant bu baax a baax Serigne Diop xam nga di siyaar ñëpp di bëggee ñëpp Maajoor doga faali Maa Diop Petersen la xëy wàcc bàyyi liggéeyam ndax sama jëmm ji maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm gis naa taxawaay bu mu def si combat bu baax a baax xam nga maa ngi sant Cheikh Ibra Faye borom Allemagne di ko woo si bis bi di ko wax tamit ñëw na may na ma xaalis bu bari man daal maa ngi sant ñëpp di sant tamit ñi ma jàppale si combat bi tamit ku mel ni Boy Waalo sama doom nday di ko encouragé bu baax Pape Gaye Ali di nuyu Armé Dieye xam nga sama gars yi daal di sant ñëpp di naana sama mag ngal kooki yàlla may ko ndam lu seedu guy de gaaw di nuyu gars yëpp si kaw léegi ziar bu baax di tamit staffu Bib Diop bi gis nañ taxawaay bi bees capo gis nañ taxawaay bi ñu ngi lay sant bu baax a baax sama grand mbiru nag sama grand mbiru mention spéciale kenn du yow ñoom mbiru ñoom mbiru boo tuddee la daway jul di nuyu tamit sama yaay Fatou Kine Diop borom mouvement ànd taxawu yëmbal di nuyu doomam Fama Sow moom tamit da siy jàpp barki démb seeti naa ko waaw waa M3 maa ngi leen sant bu baax waaw ñu joxante rendez-vous maa ngi taxal mi ko ñu joxante rendez-vous ay tagay kon ñu joxante rendez-vous dimanche di gërëm ñëpp le 28 juillet maa ngi koy sama yaayu bas maire waaw doole ñaani rek jërëjëf mbokk yi rendez-vous le 28